asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. loolu mooy nuyoo ci lislaam yàlla nee na ci alquran wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha bu la sa mbokk julli romb na la asalaamualeykum ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. wala nga ne ko bokk waaleykum salaam gannaaw salaamualeykum la la wax fay naa la maa ngi tudd Mouhamadul Bachir Niass bii mooy pooru Kaolack li fi xew tey mooy suba la gàmmoo suba la bis bi ñuy màggal yonentu yàlla Muhammad gàmmoo ren gi nag gàmmoo spécial la war a doon ndax yonentu bi altine la juddu ci avril la juddu dégg nga ci 20 avril la juddu di bisu altine laaj nañ ko ci bis yi bis bu ne ñu laaj ko mu wax ca ba ñëwee ba ci altine ñu ne ko altine moom ban jagle la am ci lislaam mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi boobu balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ne mooy bésu yonent bi tey dañoo gis ne fii nga xamante ne mooy port bi mu mel ni ay nit dañ fee daje lan moo waral ndaje mi. ndaje mi li ko waral mooy président Serigne Mboup président chambre de commerce moo baaxoo ci initiative boppam ak teraanga ji nga xam ne doomi Saalum am nañ ko ci gan mu doon ko ci ay baay yaru ci màgg ci yaru fii ci biir Kaolack juddoo fi màggee fi mu ne bisu gàmmoo ngi nii xaj na xel yu bëri fi mu ne ak soxla yu bëri tënk na nit ñu bëri ñu mën a ñëw teeru si gan ñi mu ne man danaa ci uutu Kaolack yëpp danaa ci uutu mbooleem jullit ñi ci Sénégal ak ci fudul Sénégal waaye dinaa ci uutu suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci teerul ko ay ganam te tagal leen gis nga mbuus yi nga gis sa kanam mbuus yi yëpp ndekkee ci nekk ñii biig lañ dugg ci géej dañuy fanaan ci géej ba bër set ñu war a ñëw egsi dégg nga président Serigne Mboup jël initiative yi boppam kenn santut ko ci mbaaxam. dafa mel ni gaal yaa ngi soog a yegg si ma daw rek teeru ji ñëwaat.